Assalamualaikum. maa ngi ziar ñëpp j'espère que yéen am jàmm sama mbokku électricien yi tey dama ñëw pour monter benn boîte étanche mais dama koy def encastré quoi boîte bi la quoi mais man dama koy def encastré parce que avantage am moom mooy moo gën dëgër yeneen boîte yi quoi te bi ma xool indice de protection bi lan la sax def naa IP 65. C'est pas indice de protection bi waaw fii lañ ko rabina normalement si devant bi waaw IP 64 la indice de protection bi IP 64 la du coup bon soo ko defee nii même parce que c'est prévu pour ça quoi étanche ndox mënulu ko dara quoi bon ndox du ci dugg mais man je préfère def ko fii encastré après génnee kii quoi. lañuy def en premier dañuy fatt suñu type yi yëpp ba pare fatt yi ci kaw même bien vrai que ciment bi du mënul duggee nii mais wóorul quoi da ngay fatt kii ci kaw type orange yi ci kaw après fattaat yi yëpp ak këyit après bës leen nii boole leen nii comme nii boole leen de telle sorte que duñu kii comme ça nga mun dagg boîte bi dagg bu rafet nga boole leen nii taq leen bës après ensuite nga seele sa boîtier. boîte étanche bi boo leen koy def bu fekkee da ngeen koy def encastré comme par exemple pour dugal ko fi bu leen fàtte ci ginnaaw boîte bi moo gis ngeen soit nga jël këyit wala nga jël mbuus 4 coins yëpp noonu laa def nga xamante ne léegi boo fixé boîte bi ciment du dugg fii quoi ci ginnaaw donc seele nañ suñu boîtier seele nañ boîte bi. mais fii dañ fi bàyyi dañu génnee fii dama def fii 4 types 4 fourreaux de 11 pourquoi ma def 4 fourreaux de 11 lii boîte télécom la maanaam boîtier bi recevoir caméra yi ak kii yi fii lay jaar nu mu tudd téléphone yi câble RJ45 yi fii lay jaar donc léegi su caméra yëpp ñëwee parce que caméra yi tam ça va être tiré par RJ45 donc bu ñu ko tiré bu ñëwee fii nii DVR bi fii lay nekk maanaam dañuy def teg benn table teg fi DVR yi moo tax kon RJ45 yi bu ñëwee nii yi jóge ci suuf bu ñëwee trrr day tourné fii ñëw fii jóge ci kaw aussi bu ñëwee trrr day wàcc fii donc fii ngay def sa DVR moo tax ma bàyyi fi 4 tubes yu jóge fii diggante fii ak boîte bi notez bien que affaire yi kenn du ko dagg kenn du ko mentionné RJ45 yi maanaam câble yi day def direct def ni donc instant yi seele naa sama boîte teg naa sama niveau damay bàyyi mu wow comme ça fii damay remplir fii kenn du ko remplir rek xeer ciment nga koy remplir donc vous voyez boîte yi def naa leen étanche boîte étanche yi def naa leen comment dire ok. Salaamaaleykum ok nu mu tuddati waaye boîte étanche bi def naa ko encastré donc gis nga après dama def fii trou nii pour tijji bi quoi waaw parce que comme encastré day dem couvercle bi day dem dina def ay moins d'1 centimètre donc fii laa génne woon sama réserve type orange tibi donc tibia yi boo xëccee kayit rek tib baa fi nekk gis nga tamit bàyyi xel ci esthétique bi gis nga esthétique bi mu jub xoj nice gis nga donc boîte étanche yi mën nga ko def encastré moo gën a durer quoi et puis moo gën a mën résister quoi yenn choc yeeg yooyu waaw mais nag montage bi yombul te day jël temps tuuti daa ngeen jëf. waaw ci ginnaaw boîte dañuy dugal fii këyit dugal fii këyit 4 côté yëpp parce que xam nga booy seele gis nga fii ciment bi daf fi dugg te ciment bu fi duggee xam nga lii kaw su moo ko jaar vis kaw su la quoi da koy crochet rek donc bu fekkee si ginnaaw fii dafa am ciment rek da ngay am problème pour serrer ko wala day am problème pour boîte bi tijjeeku